والقلم وما يسطرون. voilà xanaa fàttali rek ci njëlbéen kàddu yi ne lii ñuy amal nii continuité la bu édition bi nga xam ne mooy bu 2020 bi mooy continuer ba léegi ndax li ngeen ko xamee ci passé bi danoo tolloon ci mbas mi foo xam ne état bu Sénégal dafa jëloon dogal tere lépp loo xam ne mbirum yëngutu la moo waraloon nag C3S ci comité bi nga xam ne moom na lal pour taxawal ci concours bi nu dakkaloon bépp activité bu jëm ci concours bi toog lu ëpp juróom-ñetti weer dakkaloon loolu léegi nag mu mel ne tey reprendre dooraat nañ liggéey bi ngeen gis ne kon ñu ngi ci li ñuy tuddee phase présélection candidat yi nekk ci biir salle bi di def phase boobu. waaw concours bi dañ ko ubbi xam naa waa scientifique danañ si ñëwaat dañ ko ubbil bépp sénégalais boo xam ne rek critères yi nga xam ne waa scientifique lal nañ ko ginnaaw boo ko liiree ba pare gis ne itam mën nga see mën a bokk dañ la daal di ubbil nga mën cee bokk. moo xam foo mën a bokk ci biir Sénégal da ngay daal di bind lu toll ci benn xët bu 13 lignes ànd ak sa tur ak sa sant déposé ko ci point de dépôt yi nga xam ne moom lañ tegoon ngir ku bëgg a bokk ci concours bi. ren bi ñu defee appel à la candidature am nañ lu toll ci 574 candidats yoo xam ne ci ñoom lu toll ci fanweer yi ak ñaar wala ak ñett ay jigéen lan ay soxna lan li ci des lépp nekkoon ay góor kon loolu lan mooy li nga xam ne moom lañ amoon ren ci bi ñu defee appel à la candidature ba pare. waaw bu fekkee phase bu ren bu tey bii nga xam ne moom la ñuy amal tudde ko phase demi-finale wala phase test xam naa waa scientifique danañ si ñëwaat waaye rek wax ne phase la boo xam ne dañ koy teg ngir gën a mën a saytu li nga xam ne moom ñi nga xam ne moom lañ tànnoon tolloon si 40 ginnaaw 574 yooyu ñu woowaat leen tey pour xam ba xam est-ce que dëgg-dëgg ñooy ñi nga xam ne ñoo bindoon bind yooyu ginnaaw bi itam danañ corriger 40 yooyu tànnaat ci yeneen 20 yoo xam ne ñooy jàll final bu soobee yàlla final bi ñu ngi ko war a def le 13 janvier incha allah ca Dakar. waaw bu tey bi moom c'est un concours national yoo xam ne nit ñi fépp la ñuy bàyyeekoo ci biir Sénégal déposé bu defee waa scientifique tànn ñi nga xam ne mooy 40 yi tànn si première phase bi. war see tànnaat yeneen 20 yoo xam ne ñooy jàll final incha allah final bi ñu ngi ko war a def comme ni ma la ko waxee le 13 janvier incha allah 13 janvier bu ñu si jógee itam danañ tànnaat ñett ñi nga xam ne ñooy jiitu ci ñooñu. war leen a jox ay neexal ci cérémonie bi ñu war a amal le 17 avril ca Dakar itam incha allah buñ jógee ci final bi ñooñu nga xam ne ñoom lañ war a tànn jox leen ay neexal toll si ñett ka ci jiitu dana am 6 millions ki ci topp dana am 5 millions 500 ñetteel ba itam ci ñoom dana am 5 millions bu soobee yàlla. anta bi ni'mati rabbika bi majnun. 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 anta bi ni